bismil ilaahi lay tàmbale ngir way fi way buy fàttale xayral wara min dimbale faatom ba ndaw kon way wutiis gannaaw yonen moo xëy ni mes nen xam ni kon kenn du fi des ko mën di doon daan xëy la gas ndax àddina day jeex faraas ajam gu mujj la tàggatoo ajatul wi daa la làkkatoo ba mu dellu see ba Medine fatoo ndeke waaj na ndax wax doom ya dees ay fan mu tëdd jànkooy mitit waaye xam ye yépp seen xol ya tiit sukuraat sa doon ay mbir yu xóot ku fa teewul xiim booleeku tiis buñ ko noddalee dafa naan béret ndax fonk julli ju waxtu jot teewul ñu roof ko ngiru metit ba ca jàkka jaak yaram bu diis ñetteelu fan la joxe ndigal Ababakar Saddiq mu jël wutul ko julli bi tey wëyal nam daan defee mooy yër di gis bu ñu sëlmalee metit ba wey tàngoor wa tax ñu jël yu tooy di ko teg yaram ba di bés di jooy muy wax ni dee day mbir mu tiis teewul su naam sa du des ginnaaw labak di socci sa goom du naaw lum soxla yaa ay saani gaaw ngir def ko lépp dara du des bis bum ñëwee ca la delluwaat wér ba mu dikkee ca la xëy ñu faat bisu altine ca la fàdduwaat dëkkaale jeeg boroom aras saxabaam yi xëy yëg bi xibaar ña ko gëm ni xiim ña sa des di xaar ngir ñàkk gëm wiru bi xibaar ndax tiis gu rëy la gu romb tiis Usmaan gorom ba ca la xel ma dem Seydina Omar yëg-yëg ba dem Aliyun daxul tànkam nagam ndax tiis bu rëy la bu romb tiis Ababakar Saddiq a ñëw fon ko di jooy ca la xam la xew ni la alxuraan jundoo na ñëw ñu xam ni fii kenn du fi des Ababakar Saddiq a ñëw fon ko di jooy ca la xam la xew ni la alxuraan jundoo na ñëw ñu xam ni fii kenn du fi des najiyun xaribun zaakirun wa huwa zaakirun ñi xam lëf ci rabbul arsi xam na nu moonu tiim nabiyun xaribun zaakirun wa huwa zaakirun ñi xam lëf si rabbul arsi xam na nu moonu tiim naqiyun taqiyun saalikun wa huwa muslikun ki am benn si jikkoom danay gétt àndandoom yàlla daal moo la may lu mu mayul kenn loolee leer na fi ñun ak fa ni jaaxle ñaari malaaka ya sa biir bàmmeel nabi lan lay laaj bul ko fàtte xamal waa ji rasulillah